asalaamaaleykum sama gars yi bienvenue sur Africa Tech. Bon, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Voilà, tey sama gars yi ñëwaat na ci benn vidéo boo xam ne ça concerne seulement le paramétrage. maanaam tey vidéo bi ma leen andil ci paramétrage lay wax. dafa am benn option boo xam ne je suis sûr et certain que dina la neex lool, mais dafa kase ci sa paramètre, maanaam mënoo ko gis ci paramètre. tey loolu laa bëgg a découvrir pour nga xam ban option la. donc suivre la vidéo jusqu'à la fin pour découvrir cette option. mais avant ñuy commencer bëggoon naa bu fekkente ne abonné goo nga abonné, mais aussi ngay bës cloche de notification yi bu ko defee di nga mën di recevoir yeneen vidéo yi di ñëwaat, mais aussi ngay aimé vidéo yi dinañu gën a motiver ñuy gën a pousser di def vidéo. voilà, donc léegi dañuy ñëw paramètre. voilà, léegi en sama gars yi bu ñu ñëwee paramètre dañuy ñëw fi nga xam ne fi lañ bind fonction avancée. voilà, léegi ensuite dañuy ñëw fi ñuy def mode utilisation à inhumer, ñu activer ko. voilà, une fois activé ñu entrer ci biir. à chaque fois boo duggee directement day nekk ci mouvement, mais yow da nga koy wàccee. léegi boo ko wàccee ensuite ñu daal di bës retour, ensuite ñu vérifier. léegi da ngay cliquer le bouton de revenir en arrière directement 2 fois, c'est-à-dire bouton bi ci digg bi ngay bës 2 fois. voilà, léegi boo ko bësee 2 fois da ngay seen sa dimension téléphone dafa diminuer. maanaam lim lay permettre mooy su fekkente ne da nga bëgg a manipuler sa téléphone avec sa benn loxo, maanaam utiliser en inhumer pour manipuler le téléphone. voilà, léegi di nga mën na def lépp loo xam ne yaa ngi ko bëgg a def en inhumer seulement. voilà, ce n'est pas la peine, même bu fekkee da nga ko bëgg a déplacer si à la main droite, à la main gauche du moins, da ngay ñëw fii. voilà, tu vois nga mën a utiliser sa main gauche. mais aussi su fekkente ne da nga bëgg a augmenter la taille, maanaam da nga bëgg mu gën a gudd, tu vas faire comme ça da lay permettre nga mën ko xëcc, maanaam à n'importe où nga mën ko fa placer. voilà, léegi bu fekkente ne dañuy voilà, léegi bu fekkee dañ ko bëgg a réduire, c'est comme ça. voilà, looy gën a lii mu gën a réduire sës na. bu fekkee da nga ko bëgg a augmenter. voilà, donc option boobu laa leen bëggoon a andil, ma nga xam ne mu ngi kase ci sa téléphone sa paramètre, ça pour autant ngay lii ni application ni la donnée mobile ou wifi da nga ko mën a activer directement. donc ñu lay jaajëfal di la à la prochaine et ngay woy di continuer à nous suivre. merci.